Rewmi 24 TV. mbir daal dinay xewati ci waa Benno Bokk Yaakaar tey jii tombé ak vendredi 24 novembre ñoom daal dafa mel ne fi mu toll ni seen nguur jeex na ndax saa su ne fa ñuy tasee ña ngay xeex ak di xuloo bi yoon gis ngeen leen ñoom militant yi ña ngay rek taal seen ay sees ak dóorante daggante saag ndey xeex bu metti ñoom ñi fare ak Macky Sall dafa mel ne rek lii si ñu nguur gi jeex la ndax kat ñoom mënatuñoo am jàmm seen biir ndax xuloo ak xeex depuis ba ñu tànnee candidat bi di Amadou Ba ba léegi ci ñeen ci ñoom rek nanguñ loolee benn yoon ndax kii di Amadou Ba jàpp na ne rek mënul remplacer Macky Sall loolee waral ñoom ci seen jëmmi biir saa su ne ña ngay xeex tey jii tombé ak vendredi 24 novembre mi ngoog xeex bu metti moo am ci ñooñu Benno Bokk Yaakaar yi ba am ñenn rek ñu fa jot a gaañu